Ama Baldé yegg si na Zigiri ànd ak Zigiri Ama Baldé ànd ak Zigiri ak Fall. C'est Alaaji. Alaaji tey loo indi. waaw ma rek ko fer fa foore. Loo indi Ama Baldé. lu leer. mais dëgg doo tey wala indi Ama Baldé. ah gis nga de soo gisee xam ne mu ngi ci forme. waaw lu gars yi doon coow lépp am na ko yor na ko ay saa yi. ndam rek billaahi. mais Franc ngeen am de njaago bi. waaw moom kooku tolluñu fii. billaahi wax jee bëri nii rek at coow li nii waaye ku gis Ama at Franc laaj ñu bay bokk sax. dëgg la. maanaam yi noonu. mooy loolu. waaw waxal ak booy yi naan yi waaw. il faut nga may déglu li ma lay wax yow bu ki demee loo tuusee ba pare Ama Baldé Franc ñooy wàcc de présentation bu ki demee loo tuusee ba pare Ama Baldé Franc ñooy wàcc de présentation bu pare mooy mu ngi fi ma ne Serigne Mbaye Serigne Ndiakhate am na benn projet boo xam ne waaw kontaan naa sunu Sonko Fayal baa ngi noonu sunu Sonko Fayal ay waay lu tax c'est la première fois bi ak arène bi ba léegi day am jafe-jafe. Ay,
C'est la première fois bi ak arène bu ba léegi day am jafe-jafe. Waaye